فواتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول. ba tey bokk na ci misaal yooyu Imaam Ghazali doon leeral ne bokk na ci njabarug àdduna dalay feeñal ne dalaa bëgg di feeñal ak cofeel di la wan ne dalay dimbale du jóge fi yow mukk yow daal moom yaa yor lépp saa boo xëyee nit ñaa ngi lay rang di siyaare addi yaa ngi dàqante nga am bayre nit ñëpp di la tudd day mel ni àdduna dañ koo dajale fi yow du demaat faneen waaye ña nga gisoon ñu am loolu fi mu ne da ngay xëy loolu tuxu demaat ci ñeneen ñam dem boo liggéey mu tuxu fa demaat ci ñeneen kon dara sax moo tax sëriñ bi ne da ngay jàpp ne da lay dimbale du jóge fi yow waaye da ngay jàpp jékki-jékki rek mu soppali ku nekk sam noonu te fekk yëgoo ci dara. Sëriñ Tuubaa ne ni ma la koy misaale mooy jigéen ju bon ju saay-saay joo xam ne war góor ñi rek la fi nekk kum gis rek war la ba nga jàpp ne dalaa nopp ba ñëpp nag naagu ne ci nii kii nag bëgg na leen mu invité leen këram bañ jàpp ne lu ne moo fay xew waaye lam koy mujje mooy ñoom ñëpp mu assassiné leen bett leen ray leen liñ naan yongu alag leen. adduna nii dong ngu mu ko misaale li tax ñu koy misaale nii nag ngir nga yeewu xam ne du dara nit nag lu mu teel a xam kenn waru ko caa nax moo tax sëriñ bi ne Seydina Isa alayhi salaam nee na jaamu yi mu doon jaamu suñu borom bis suñu borom da ko war masa kashfu adduna daal di koy wan adduna ci melaw màggat gu màggat ba xubidaas gu mage nee noonu la ko wane adduna ci biir déyaale gi mu doon déyaale ak boroomam suñ borom moo man lu ne nee na may waxtaan ak adduna moom nga xam ne feeñu na ma ci melaw màggat gu jigéen ma ne ko waaye yow ñaata jëkkër nga am mu ne ma man de samay jëkkër kenn mënu leen a lim ndax bari mu ne ndax dañoo dee bàyyi la fi wala da nga leen a fase wala dañ laa fase mu ne deewuñ bàyyi ma fi fasewuñ ma waaye man mii maa leen rey bañ jeex tàkk Seydina Isa nag man de yéemu naa ci dof yii ndax yow li àdduna def ak ñeneen yaa ngi koy gis ba pare di ko takk kooku gën a dof yow li muy def ak ñeneen ñi di leen alak di leen wor lu ne mu def leen ko yaa ngi koy gis ba pare di ko takk kooku mooy ab dof dëgg-dëgg. ba tey sëriñ bi di leeral loolu Imaam Ghazali doon wax ba tey ci njabarug àdduna mu ne bokk na ci njabaram day rafetal biteem mu rafet lool rafet àdduna yépp waaye nag ca biir ay nattu la fa denc ak i bon loolu tax mi ngi mel ne kër goo xam dañ koo pentiir ci biti ba mu rafet lool fekk ca biir luy lore rek fa ne àdduna noonu la mel ngir yow mi xamut boo ko gisee biti bi dalay wor nga bëgg caa sóobu te fekk boo ci sóoboo rek def musiba moo tax mu ne niñ koy misaale mooy màggat gu jigéen goo xam dafa ñaaw lool ba kenn mënu koo xool waaye dafa nëbb xar kanam ga xam ku nëbb sa kanam moom ñaaw kenn du xam noo mel nee na yére ya dàq ci yére yi la sol nag toilette ba maare day taali ngir ku nekk fële gis ko taaram dana la fitnaal waaye nag bis boo muree kanam nga musiba am boobaa ca ngay rëccu nag kii loo ko doon bëgge boo gisoon lii doo ko bëgg waaye taar bi ci bitti moo la nax te boobaa rëccu weesu na moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñëw na ci hadiis ne adduna bu yowmal xiyaamee dañ koy indi ci melow màggat gu jigéen gu ñaaw goo xam bët yaa nga bëla kanam nga ñaaw bëñ ya
ñaaw ba yamal xiyaam noonu lañ koy suñ borom di andi melo woowu bu ko mbindee fi gisee nag ni la ñuy muslu ci yàlla ci lu ku bon ku ñaaw kii ñu ne leen kii kat jëlu ngeen wax dara kat kii kat mooy adduna mi nga xam ne moo taxoon ngeen den iñaanante kii ngeen naan ñi ngi muslu yàlla ci ñaawaayam bi kii kat mooy adduna mi tax ngeen daa xuloo kii kat mooy adduna mi tax ngeen daa tuur deret di rayante jëru musul de kii mooy adduna mi tax ngeen daa dog seenu mbokk rafetam yii di leen wor boo ko defee nag adduna moomu di màggat suñ boroom daal di koy digal mu dem sawara mu ne yow yàlla yow sama boroom ana samay soppe ana samay taalibe ana ñi nga xam ne foo ma masaa dem ñoo may gunge ñu ne nañ xool soppe adduna yi ak ay taalibe mi ak ñu ko daa gunge ngeen ànd dem sawara mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul